asalaamaaleykum sama gars yi Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa ne ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek yow mii di seetaan bi rek nga suñu chaîne bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñ ay yeneen i vidéo tey nag dina ñëwaat andil la beneen astuce di wala benn site bu xamante ne si ne naka ngay def ba soo bolokoon say photo par exemple nga def sa après sa kii photo bi nii maanaam sa galerie bi nga defoon si benn schéma nga def nga fàtte schéma bi naka ngay def ba am accès si photo yi yi xamante ne si dañ la ko envoyé woon si WhatsApp bi wala Telegram wala fu la ko mën di envoyé rek wala mu nekk yenn documents yi xamante ne si ne mi ngi woon sa biir fichier te da ngaa fekkoon ne da ngaa defoon fii benn code mot de passe si upload bi nga côté woon ko yii yëpp nga fàtte ko te lay ñëw wala naka ngay def ba mën a am accès si photo yooyu naka ngay def ba mën kaa am ba mën a gisaat photo yooyu yëpp te saa nga dindi benn mot de passe ba boo xamaatee mot de passe yi maanaam bu fekk da ngaa côté sa mot de passe bi xamante ne si ne moom nga defoon fi si galerie bi wala sa mes fichier yi xamante ne si ne foofu la sa document yi nekk comme ça fii nii xamante ne si ne da nga fi am ay documents yu xamante ne si ne fi nga koy denc sa fichier yi yooyu nga côté woon ko nga fàtte ko naka ngay def ba am si accès nag loolu lay ñëwal leen ko. pour loolu nag da nga ñuy topp si vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre naka ngay def ba xam loolu pour loolu da ngay dem nga ibbi sa benn navigateur léegi ñun ñu ibbi suñ benn navigateur bi Google Chrome boo ubbee sa Google Chrome fii ngay ñëw si barre de recherche bi bu ñëwee si recherche bi fayal ngay bind def F moo nekk nii si kaw di Senero nii da ngay def FILE nga defee FILE nga def 3 barres nga def 2 points nga def 2 points nii nga def 3 barres nga def SDCARD nga def barre après moom lañ leen bindal si kaw écran bi noonu loolu ngay bind lii ni ngay bind après soo ko bindee ba pare ñu def entrée ñu recherche ñu wala nag ngeen ba am accès sa photo yooyu quoi voilà yaa ngi gis ni automatiquement boo si cliquer rek daf lay génnee sa fichier yëpp daf lay génneel quoi voilà yaa ngi gis ni lii lépp suñ fichier yi la par exemple yaa ngi gis lii lépp suñ fichier la léegi suñ bëggoon a dem suñu photo yi yow daa nga dugg yor sa téléphone yow xoolee lii si WhatsApp bi la download bi image yi xamante ne moom ngay télécharger et cetera yi lay envoyé Telegram bi yi nga télécharger Facebook ak bépp image bu xamante ne rek xam nga fi mu daan nekk sa fichier rek ba fi ñëw par exemple ñu bëggoon dem suñ photo dañuy dem fii nii cliquer nii date bi yëpp daf la koy indi la 20h15 boo xoolee ñëw caméra ñu zoomé ko nii nga gis voilà site boo xamante daf lay dimbali su bëree bëri bu fekkoon da ngaa fàtte sa benn mot de passe nii rek boo fi jaaree automatiquement da ngay maanaam daal di am direct say image boo xoolee yii nii la 14 heure beeg date bi yëpp la fi lay indi fii la 14 mois 2022 lan prendre woon photo boobu lan jëloon photo boobu par exemple ni ñëw bi si suuf boo xoolee photo bi le 7 mois 2022 xam nga image bi yàggul suñ ko photo boo xoolee moo nekk noonu léegi ñu cliquer si ñu xool ibbi photo bi gis nga bii sax vidéo la quoi voilà yaa ngi gis ni vidéo yi yëpp daf la koy indil bii suñ benn vidéo la fan yii la si ko doon enregistré moo tax daf na koy daal di indil date bi yëpp daf la koy indil bu fekkoon ne man damaa defoon code sama galerie wala sama carte mémoire bi fi xamante ne si fi la sa fiche yi génne ma fàtte woon ko automatiquement solution bii rek lay mën a def pour su ma ñëwee fii ma mën a gis sama image ak samay vidéo yëpp da nga koy daal di mën a fekk fii quoi. voilà foo cliquer nii da nga fiy fàtte fekk bépp image ak lu mu yàgg-yàgg soo si ñëwee rek da nga ko fi mën a fekk quoi gis nga lii lépp ay image lii lépp voilà boo si cliquer rek da nga koy daal di mën a am facilement quoi lii lépp ay image voilà voyez date bi yëpp daf la ko si bàyyil quoi date bi yëpp daf la ko si bàyyi boo xoolee bii moo nekk nii 14 mois 2022 9h39 ak seconde ak heure bi yëpp lii lu tax mu neex bu fekkoon noonu da ngaa yor benn photo xamatoo date bi xamatoo kan nga ko photo wala ñu envoyé la benn image xamatoo kan la ko envoyé ak date beeg yooyu boo dikkee fii moom daf lay bindal date bi en plus bindal la heure bi ak li photo image bi di jël si sa téléphone lépp boo xoolee heure bi moo nekk nii date yi moo nekk nii site bu neex la waati macha allah
waxtu boo si jël rek da ngay daal di mën a gis image beeg photo yi yëpp da nga koy daal di gis date beeg heure beeg seconde yëpp daf la koy daal di générer ko mu nekk site bu neex. voilà j'espère que gars yi astuce bi leer na di la wax rek bi dee c'est la première fois ngay doog a tomb si chaîne bi invité na la nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir ay yeneeni vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.